Sëñ Tuubaa doon maanaam léeg-léeg mu wax ne mooy képp positif ci yàlla sàkk borom positif te di jëmm joo xam ni li muy def nii te di ko defal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam da ko jox yitte ak gëdd gu rëy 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 fi mu ne jàng xasida buñ ko mësaa def di def ci kanamam du nangu kenn wax buñ tàmbali bu déggee koy wax sax day taxawloo jàngalekat bi jàngkat bi loolu sëñ Cheikh Sarr am na lu mu ci nettali wax day wax kii jàng na taxaw mu wax ak ñooñee doon wax ba noppi ñu ko àggale ni nga ko waxee itam jëmmi njàng mi itam moom mooy ki def xasida yi waaye buñ ko mësaa di jàng ci wetam da koy yóbbuwaat ci xaal bu sori dinay dégg ñuy nettali ne mas nañuy jàng fi wetam mbooloo moo xam ni ab kuréel waaye ba ñuy jàng ba ca digg ba mu yónni sëñ Masamba ne ko demal ne leen ñee de ne leen yàlla gërëm na leen nee na ba mu yàgg mu yónni waat ko ne ko ne leen yónnente bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na leen ba mu yàgg mu yónni ko ne ko nee leen bu leen neexee dañ tàbbi àjjana bu leen naqaree dañ tàbbi àjjana nga xam ne loolu dañ gis ne mbégte moom la am ci njàng bi moo ko dikkal itam ci biir jàngiñ ko jàngaat mi nga kon jëmmi nag waxi Sëriñ Tuubaa dafa am ruuxaaniya bu ci ne dëgg la fi mu ne ibnu Ataa'illahi Sikandari danaa wax ne wax bu génnee ci xol xol ba nam mel mbub mu na mel lay solal wax ji moo tax xol boo xam nag dafa sell te fees dell ak leerug yàlla baat bu ci génne rek day wuteeg mu jóge feneen xol boobee nag bu dee xolub Sëriñ Tuubaa nga xam ne tey moom ñu wax ne wajaal fuyóoda kël-kël yi mu niira xam ne ay fuyóodaat rabbani yi moo cay wàcc waxtu wu ne loolu baat yi ciy jógee faw mu am mbubbi leer yum sol yoo xam ni day am jëf yi ak jeexit yu muy def loolu moom amul sikk ku ne xam na ne jëmmi wax rek dafa am jeexit gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom buñ masaa di tukki giléem yi ci la ñuy yéegal soxna yi defal nag li ñuy wax ay lu mel ne néeg lañ leen ci daa defal waaye ki daa màng giléem yi nag ñu di ko anjasa dafa am jamono joo xam ni moom buy màng giléem gi day wayantu ak ay way di wax ay bayit giléem yi itam dañuy gën di daw loo xam ni bu du woon ak way yi duñ ko daw nga xam ne yonent bi day mujj ne ko ruway daka yaa anjasa ruway daka mooy defal ndànk rifqan bil qawarir ndax jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci kii bu giléem yi dawee lu bari mën na leen a lor kon jëmmi wax rek ak way ak boo xam ne dañ koo nose mu mel na mu war a mel dafa am jeexit yu muy def ci mboolem lu waxumal doomu aadama sax waaye ba ci mala yi loolu nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga bi nga xamee ne Kaab ibn Zuhayr ñëw na tag ko mu simmi bubam jox ko sëriñ bu mag bi itam keroog bi Cheikh Sidiya Baba waxee ci moom ne ko yarda ida jaratil umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha laa taxjubil asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha man taha dafa wax ne al aana madaxana nga xam ne kon wax jo jeexital na ci moom moom de fi mu ne nii moom tey nag tagg nañu moom al aana madaxana kon jëmmi way jeexit jooju la am loolu nag bu ca boolee jóge ci xolub Sëriñ Tuubaa nag dafa am nag jeexit yu gën a rëy yu ci ne yoo xam ni ba jamono ju ne rek saa yu ñu ko jàngee rek mu yëngal xolub mbooleem koo xam ni xolam dara ci leer ma nga ca dëgg la muy lu am solo sëñ Mara xam naa ni balaa nga dem yëkkati laaj ñu geneen xasida dama lay laaj ci loolu nga xam ne sëñ Ahmadu wax na ko rek muy jàngkat yi nga xamante ni ñoo am tawféexi di nettali waxi sëñ bii yëg-yëg yi nga xamante ni maanaam moom lañ ci am ci tagg yi ak itam xëy na melo woo xamante ni di nga ko dolli